بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون candidat yi juróom ñett téeméer lañu woon ñu tànn yéen ñi biñ tànnee sax 620 lañ tànnoon 120 maanaam téeméeri nit ak ñaar fukk ak juróom benn yooyu téeméeri nit ak ñaar fukk juróom benn yooyu nag te ñoo ñi fi dàq bind ci xaayida biñ tegoon mu liñ tënkoon ne ku dàq bind nii ngay mel doonoon nañ téeméeri nit ak ñaar fukk ak juróom benn téeméeri nit ak ñaar fukk juróom benn yooyu ñu war ñu soxla ci juróom-ñaar fukk rek yu war a bind mi ñu soxla juróom-ñaar fukk yooyu yéen ñii yéen a toog yéen a juróom-ñaar fukk yooyu yàlla boole na leen ci kon nag li des mooy liggéey bi nag dañ koy ànd ak yéen ba muy jeex kañ lay jeex dëgg-dëgg mooy 3 juin lañ jàpp na ci lay jeex kañ lañ war a bindi muy le 21 muy samedi bii nu tey samedi tey bii bu dellusee ci lañ war a départ Touba jëm Ndakaaru fa lañ koy bindee loolu lépp koy dem nga yóbbaale ko heure ba ñu war a fan lañ war a départ ñi ngi war a départ kër Sëñ Touba gi jumaa ji mboolem ku dëkk Touba foofu la oto bay taxaw am na heure bu ñu war a départ muy plus tard gën jaa yàgg 9h oto bi dana départ gën jaa yéex ak départ am 9h ku ma fekkut ñun dañuy dem bu ko defee dañoo à peu près àgg Dakar ay lu gàtt gàtt midi et quelque gën jaa yeex bu ko defee bu ñu àggee fa la ñuy yendu fanaan dimanche la bind bi concours bi dëgg-dëgg dimanche la candidat yi toog ci benn salle bu ko defee it bu leen fàtte ne mbind mi ñu di ko baamuwaat mooy mbind mi amul gestu salle ba ñuy dugg nii lay mel benn salle la boo xam ne candidat yëpp ay duggandoo bu ñu duggee ñu wan leen ne kees gee juróom-ñaar fukki enveloppe moo fa nekk mën naa doon téeméer sax waaye nag enveloppe bu ne din nañ ci bopp robu boobee boo duggalee sa loxo yow booba yàgg bu ñu ko génnee doo ko teppi keneen la koy teppil bu ñu la ko teppilee ñu jàng bopp robu ba lan la yow yaa ko dem bindi mbind mi it ay salaatu saat lañ wax ñetti waxtu 3 heures de temps la ak lu mu yàgg-yàgg ñetti waxtu saa su àggee su àggul dañuy ramasser kayit yi arrêté ramasser kayit yi ku àggal ak ku àggulu da ngay ñibbi day jeex bu ko defee bàyyi ko commission bi loolu nga bind da nga koy bàyyi commission bi ñoom ñu liggéey ci ba xam maanaam liñ doon soxla juróom-ñaar fukki nit ñi juróom yi ci raw loolu it duñ ko daal di publier kenn du ko daal di xamagul kañ lañ koy xam 3 juin bis bu ñu demee foire la ñuy xam ne juróom-ñaar fukki yi bind juróom yi ci raw ñii la. di rafetlu bu baax seen teewaay di wax ne xam naa ne sama wax du ci gudd lool damay bëgg a wax rek ni commission yi tëddee yàlla dafa dogal biñ ko xalaatee ba taxawal ko dañ koo def ñeenti commission wala ñett muy commission organisation commission communication ak commission scientifique bi jury bi ci seen biir la génne kon daanaka day mel ni ñeenti xaaj la bi loolu amee itam am nañ coordonnateur man maay coordonné liggéey bi am naa coordonnateur adjoint ñu koy wax Abdou Seck secrétaire général bi mooy kële toog Mamoun Fall ki nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy waa groupe communication muy Mahmadan mi ak Maam Thierno Wade ma le toog waaye ci tënk daal lu nga xam ne mën naa ko ci wax mooy ñu xam ne ay def nañ lu mat ay réunion yu bari ngir mën a taxawal lii bi lii amee tamit ñi nga xam ne ñooy commission scientifique bi ak kii bi ñoom def nañ fii ab séminaire Touba ngir xool nan la ñuy tànn nit ñi bi loolu lépp amee mu am na ay sous commission yoo xam ne yu bari la ci biir xëy na lu ci bari bu ñëwee ci waa communication ñoom dinañ ko mën a leeral yaakaar naa li nga xam ne gënoon naa ko cee bëgg a wax tamit Abdou Seck wax na ko muy kon ñu xam ne le 21 ak le 22 la man daanaka loolu laa bëggoon a gën a leeral ci information mooy ñu xam ne le 21 ci samedi bi ci suba la ñu war a 8h war na leen fekk ci kër Sëñ Touba gi yàlla bu ko yàlla dogalee tamit bu ñu demee fanaani def yëpp ba pare bu ñu demee ba ci dimanche ji 4h la car bi war a déparé waat foofu ngir ñëw Touba loolu daal ci ubbi mën naa ne loolu laa ci mën a wax salaamaaleykum wa rahmatullah di wax ne daanaka sëñ Abdou Seck wax na li nga xam ne mooy yitteel jataay bi
sëñ Dame Touré mi nga xam ne tim mooy coordonné liggéey bi ci ndigalu borom liggéey bi muy El Hadj Serigne Seck ñuy ñaan képp koo xam ne mi ngi fi teew rek mu ñaanal ko suñu borom gën koo kattanal te yàggal ko fi sàmm ko itam sàmm njaboot gi yëpp barke Seexul Xaddim ndax lii rek mooy li ko yitteel mënoon na jël comme ni ko yenn entreprise yi di defee jël liggéeyam jël xaalisam capital bu mag di ko dugal si làmb ji wala mu koy dugalaat si yeneen xew-xew yoo xam ne daray lislaam nekku ca waaye moom doo ko dégg ci yooyu lu dul lislaam moom amul ci lim ciy wàññi wala lu mu ciy yokk donc ñu ngi koy loolu nag day doon lu ko war ndax moom tamit sëriñu daara la comme ni ko ñëpp xamee ba demee bayti am na fa daara ju mag yoo xam ne moo koy toppatoo di def lu baree bari si lislaam ji di def lu baree bari si daara man fi may waxee rek muy si wàllu communication bi dëgg-dëgg xañ na kéem li nga si mën a waxagun sax laay wax ndax am na yu bari yoo xam ne peut-être seen surprise lay doon luñ prévoir la pour yéen waaye am na yoo xam ne moom mënut a ñàkk ngeen xam ko mooy am na loo xam ne dañ koo fàggu nga baal ma jox ma loolu am na lu ñu fàggu loo xam ne bépp candidat boo xam ne mënoon nañu ko def bi ñuy commandé bi ñuy door liggéey bi muy 70 personnes yi muy bi ñu defee avant ñu def présélection bi waaye dañoo gis ne loolu xañ na du woon liggéey buy yomb moo tax ñu ne dañuy bàyyi ba bi ñu defee suñu réunion bi mujj ci compagnie ñu ne dañuy bàyyi ba am 70 personnes yi bu ko defee ci lay gën a yombe ndax bëgg nañ kenn ku nekk ci yow mu yóbbaale lii bismillah lii formulaire la boo xam ne dañ koy remplir xam naa ñi yàgg a def ay concours wala bu amee ay élèves wala étudiants ci biir xam na lan mooy formulaire maanaam information yi nga xam ne c'est information sur sa état civil ak yu mel noonu yëpp da si figurer ñu mën a xam ndax man dal na ma bi may woote si liggéey bi léeg-léeg da ngay woo nit sax mu jox la benn surnom maanaam mu jox la beneen tur boo xam ne daal boo ko teg tur bi nekk si këyitam xaj na wala yu demee noonu léegi nag bëgg gun xam kenn ku nekk ci yéen mooy kan nag fan la dëkkee adresse am ak ku ko soxla woon fi mu toll si yan activité lay yëngu jaar-jaaram itam si wàllu daara da siy nekk waaye itam dana ko laaj tamit bu ñuy jeexal laaj ko ne ko lan mooy gis-gisam ci liggéey bi nga xam ne moom lañ sumb muy formulaire boo xam ne dañ leen di ñaan kenn ku nekk ci yéen nga remplir ko comme ni ñu koy defee si concours yu bari boo ko rempliree nga signé ko sooy ñëw le 22 le 21 astafurlah bii leen lay laaj booy dugg bu soobee yàlla nga xam ne danañ mën a identifier candidat boobu xanaa lay gën a solal yëf yi tamit li si ëpp solo itam si formulaire bi mooy bëgg nañ kenn ku ne si yéen su mënoon nañaan naan yéen ñëpp sax ngeen bokk si ñi ñuy primé te noonu lay demee sax am na yeneen prix yoo xam ne du doon prix yi ñuy jox 7 personnes yi xam naa loolu jëriñ danañ si ñëwaat bu baax waaye boobaa itam bëgg nañ képp koo xam ne muy premier bi ba si 7e bi laataa ñuy wax diw mooy ki jël premier danoo bëgg a def benn kii si moom benn genre jaar-jaar boo xam ne dañ koy projeté si biir kii bi masalan bu fekkee dañ ne sëñ bi mooy premier bi si information yi mun jox nii rek la ñuy creuser waat moom la ñuy gën a yaatal mën a wax mbooloo ma fa teew na ko diw mi ngi tudd diw dëkk nanga dëkk lii sangam et cetera jaar-jaaram lii la bu ko defee mbooloo ma itam xam ko nu gagné tuuti temps léegi formulaire bi dana nu permettre tim ñu mën a gagné tuuti temps par rapport ak information yooyu ñu soxla léegi kon bu ñuy ñëw rek si comité ndax day am benn comité d'accueil boo xam ne waa communication mettre nañ ko sur place léegi su ñuy ñëw si comité d'accueil bi bii dañuy joxe. fàgguwaat nañ également si wàllu communication bi doon nañ leen laaj ay mesures su ngeen seetloo mesures yooyu itam li ñu si jublu mooy danoo fas yéene def ñaari yére yoo xam ne dañ ko fas yéene sol képp ku ne xam ne kuy bind xaj na dana soxla woo mbubb boo xam ne du doon mbubb yu gudd yoo xam ne sooy bind mu lay gêner ak yooyu fàggu nañ mbubb yu xaw a gàtt yoo xam ne jour bi ngeen di bindee dañuy sàkku ngeen sol ko si jour boobu 70 yëpp dañ leen ko fàggul mu amaat yeneen yére yoo xam ne itam cérémonie ba leen koy sol bu soobee yàlla te formulaire bi itam li muy gën a kii mën ñëwaat si xanaa loolu dama ko fàtte woon mooy masalan bu fekkee man Mahmadan par exemple dama see bokkoon waaye awma avancement boo xam ne jar na ñu retenir maag yooyu bu déwénee bu ñuy xool si base de données bi ñu yore nga ñëwaat bëggaat bokkaat bu déwénee dana mën a xam ne même boo jëlee premier si jamono yooyu dana xam ne telle édition date sàngam ñëwoon nga si bokk nga si waaye gañewoo woon date boobu waaye ñëwaat beneen date ba ñetteel ba masalan nga gañe nu mën a xam ne kon évolution am na changement am na lu liggéey bi apporté ci yow. laat suñu kàddu rek ñaanal bu baax a baax borom ki nga xam ne moo waral lépp muy El Hadj Serigne Seck di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. ñi ngi gërëm ñëpp ci teewaay bi waaye ñu xamal leen ne lii yi lay ndaje ma dëggantaan mooy dañoo bëgg bu ngeen jógee fii ba ñëw samedi
ak dimanche di bind kenn ku ci nekk mooy ni ñuy corriger moom mooy jury bi bu ñu nee mokkal mooy lan boo defee nangam la ñuy mooy nangam sooy mu leer leen naññ ba nga xam ne kenn ku ne buy ñëw fekk na moom li ñu war a corriger yëpp mu xam na ko. nag la ca toppaat mooy ni concours bu tëddee mooy niñ ko doxale dañoo woote candidature wax ne wax ci rajo yi ñun ñëpp dégg ngeen ko wax nañ ne ñëpp bind xët ñëpp bind nañ xët bañ dajalee xët yëpp nag dañ ko dajale yëpp yóbbu ko Dakar mu ñu def sélection ba rek mën naa leen ko tëngal tuuti rek bañ jëlee mboolem 800 kii yëpp bañ ko jëlee suñ bokk Fuuta waaye am nañ yéene ak pas-pas su bokk ndax ay candidats yu bari ñoo fi jóge ñu xam ne ñii ma mënuñoo gagné nga jël kii tànn xoolaat ñii xam ne tegaat leen nii muy segg boo xam ne segg bu jafe-jafe la mbind yi taqaloo na moo tax rafet na kon na nga xam ne kon segg bi tax ñu egg ci 70 yi egg nañ ci bañ eggee ba ci 121 copies yi kenn mënu leen xàjjale ndax li tax mu jafe mooy bu fekkonte ne moo ci sart yi ñuy corriger ci concours ba su boobaa du jafe mais dañu ne kenn ku ne bind xët bu ko neex rek kenn waxu leen ne xong par force na fa aaya am dafa am par force kon bu ñu leen ko sartaloo su boobaa dina yomb moo tax na bañ eggee ci 121 sax dañu mujj waa jury bi na ngeen xam ne jury bi ñu ko séq 12 lañu woon 12 personnes yoo xam te ne su ma leen ci waxoon ay tur xam ngeen leen bu baax a baax sëñ Moustapha Diom Ndar sëñ Amdi Diop sëñ Khadim Ndiaye sëñ Mbacke Abdourahmane sëñ Sam Mbacke kon ñooñu bu ñu tiimee ay copie bi mënuñoo am sax lu leen xaajale dañuy gis ne copie dañoo nuroo ba dañ ñaan copie bu ñu jël kon nañ xool fu mbooleem lëng kon xam ne kon mbind mi naqari naa mu séddale kon foofu ak njàmbaar am na fa kon ba loolu jàllee nag bañ xam ne 70 yii la kon la ca toppaat kon moo nekk suñ kalam mooy le 21 le 22 ni ko sëñ Abdou leerale yéen ñëpp di ngeen a ñëw Dakar ñu amee leen transport aller transport retour dal ba foofa lépp lu ci aju dañ leen ko amal ndaxte li ñu ci jublu mooy bëgguñu bàyyili woon leen ak seen bopp ñii di xëy si di tardé ñii di guddee ñëw di gëmmentu moo tax ñu bëgg ñëpp teel a départ egsi Dakar gën ngaa sori 1 heure nga toog noppalu añ toogaat noppalu boo xëyee da nga yeewu ak dal mën a bind li ñuy bindloo ci xel mu dal ndax bind dafa aju coono yu métti kon loolu bu loolu jàllee nag ba ngeen bind ba pare tamit comme ni ko sëñ Daam waxee léegi kaar bi jëlaat leen indiwaat leen Touba li ci sëñ Mahmadan leeral la day am solo responsabilité da ci am ñoo xam te nii amaana seen at eggul ci yenn at yi kon ñu boole leen ci ab commission kon ku ciy dem Dakar tamit boo yeggee soo bëggee génn seeti sa mbokk wala nga loo bëgg a def na nga yëglu rek ne maa ngi dem sàngam ñu wax la ne la mën ngaa dem ndax mënoo dem ndax nangam ak nangam am la ñaan ab yar moom la nga discipline te loolu yaakaar naa nekkul loo xam te ni lu fi jafe jàngale lay doon kon loolu tamit nañ ñëpp bàyyi xel léegi nag bu ngeen bindee ba pare nag ko ba dellu jury bi tamit dañuy dikkaat corriger waat nag seen robot yooyu yëpp ñoom ndax ñoom ñoo ànd ak yéen ñenn ñi ay surveillant la mooy sart bind ma kenn du gestu comme salle examen kenn ku ci nekk la ñu war a tax ñëpp tegal nañ la ko juróomi surveillant yi képp ñooy nekk ci salle bi ak yéen bu chrono bi tàmbalee ñëpp tàmbalee mu ko jeexal joxe sa jukki bu 3 heures temps yi matee ñu ramasse jukki yëpp ñëpp yeewee ko toog xaar añ daal di mu gontu ñibbi jury bi nag ñoom continue nag léegi donte ñetti fan la ñeenti fan juróomi fan toog corriger copie yëpp ba génn ñi nga xam te ñooy juróom-ñaar ñi ci raw duñ ko wax kenn noonu lañ koy dencewaate ba 3e dimanche bi ci weeru koor niñ dajaloo waate àndandoo dem Dakar noonu la ñuy joxewaat ay kaar fàggu ay yére comme ni ko daan di waxee bu ko defee ñun ñëpp ñu àndoo dem Dakar cérémonie officielle ba kenn ku ci nekk nag yaakaar nga ne yow yaay gagné woo sa maam woo sa mbokk nañ leen dem tamit nag mu xumb bu ko defee foofu ñëpp sëriñ daara yeeg ñëpp indi foofu xumb ñu xam ne alxuraan moom ci boppam moo xewle ci bind yëpp mag fa comme ni ñu ko waxee woon tamit képp koo xam te ni daa gis ne yow am nga xalima goo xam ne moom nga tàmm bindee may nañoo indaale ko képp koo xam ne tamit moom amoo ci kii mën ngaa sosal sa bopp am na ci ay bant yoo xam ne ma nga fa ak ay lañset ak ay sotukaay noonu neex nga sosal sa bopp am na ci ay plume yoo xam ne mooy plume mooy yu jóge Chine ak encre yi yooyu tamit am na fa kon ndax xam ne moom soit amul kenn koo xam ne dina am fu bëgg a defee moo tax am lu ko fa gàllankoor kon loolu tamit ñoo xam ne yooyu yëpp woon fàgg nañ ko kon daal ñi ngi ñaan ñu àgg ak jàmm suñu borom defal ñu ci ndam defal ñu ci tawfeex 857 personnes ñu tànn ci juróom-ñaar fukk kon yéen am ngeen mérite bu rëy loolu mat naa sant yàlla yéen juróom-ñaar fukk yi war ngeen ñëpp war a sant yàlla waaye yéen a ci raw ndax juróom-ñetti téeméer nit ak juróom fukk ak juróom-ñaar ñu tànn leen ci yéen juróom-ñaar fukk loolu ndam lu rëy la yéen dèjà am ngeen ndam loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ndax yéen am ngeen ndam ba pare beneen bi mooy comme ni ko ñii waxee rek
alxuraan dafa foor lool te itam dafa mel ni dañ koo desal ginnaaw ba tey ndax toujours rek liy màndargaal mooy ku néew doole te daa war a jóg foofu maanaam oto yi fi gën a rafet ñi jàng alxuraan ak ñi koy jàngale ñoo ko war a yor kër yi fi gën a baax ñoo ko war a yor ndax ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom ñoo gën ci nit ñi ndegam ñoo gën ci nit ñi nag li gën lépp ñoom ñoo ko war a am te itam daañu ci teg ay neexal yu am solo yoo xamante ni jàngalekat alxuraan yi lañ koy jox te itam daañu préparé ba daray tumuraanke du fa am ku fa ñëw daal bu soobee yàlla dañuy teg ci condition yu baax. anta bi ni'mati rabbika bi majnun